abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine juróom-ñetti fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo benn pan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu war ko. ñaanu bis bi, yow yàlla nag ma saxal ca wax ja di aji sax ci dunduk àddina ak àllaaxira. allahumma sabitni bil qawli saabiti fi l xayaati dunya wa fi l axira. allahumma sabitni bil qawli saabiti fi l xayaati dunya wa fi l axira. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetuk lislaamu nit ki bàyyi lu ko amul njëriñ. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. rawahu Tirmidi. waxtu julli yi, suba waxtam dana tàbbi 5h41, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h34, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee 20h32, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.